santal yàlla ndax yàlla am na lu ma defal bu fekkee da nga nekk doomu Gaye bokk sax seen Hadji Malick Sy sëñ Modou Kara Mbacké ubbi la ñaanal la sa xel mën a dal ci li nga jëm ñuy yëkkati kàddu nag kàddu yu lot si waa Pikine di wax ni Amadou Niang waa Pikine yëpp par moment ñu ngi lay gërëm la sant parce que bi nga ñëwee ak léegi si Pikine di jàppale Mansour Faye ñun ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak Mansour Faye depuis 2004 fii ci Ndar ànd ak moom xam na ni addition la defoon si tradition da ngay ñëw xool fi Mansour Faye ñëw doole nga ñëw jël ko pour renforcer foofu dañ daan gis ay kilifa yu ñëw Pikine jàppe Pikine ay ganaar dañuy ñëw jël seen dugub rek suy yàpp leen yóbbu am lu bëgg dem seen yoon yow nag da ngay ñëw ni damay xool Mansour Faye kan moo ko mere ci Pikine ma tëj ci doon pour mu bëgg Mansour Faye. Comme li tubaab di wax à tout seigneur tout honneur ngeen may ma d'abord ma féliciter ki nga xam ni moo waral daje bi tey mooy sama xarit sama rak Amadou Niang invité ñu fii mairie bi ñi koy xëccoo bare nañu mais bu leen nangu ñu nax leen dëgg la am na ci ay borom xam-xam am na ci ay borom mbaax waaye ku leen ni mën na defar Pikine wekk ko ci xam-xamam wala mën-mënam daf leen di nax Pikine ku ko bëgg defar il faut nga weeru ci lu dagar il faut nga weeru ci état du Sénégal nga bokk fi nga xam ni ci la ñuy jëlee les grandes décisions nga mën a xëcc di ñodd di indi fii ci Sénégal di indi fii ci Ndar wax nañ leen léegi Mamadou Ndiaye déglu naa ko mu fàttali ko te ma waxtaane ko ak maire ne ko Pikine li fay yeewoo macha allah ci nit dañ leen war a defal programme spécial moom mii fàttali na 12 kilomètres de route yi nga xam ne prévoir nañ ko fàttali na également assainissement bi nga xam ne tàmbali nañ ko ma bëggoon ci yokk également pour ñun li ci coobare conseil départemental que Pikine biñ ko xoolee xam ni fii njàng bi te loolu la ñu dénk dafa am lu des ñu jël lu ëpp 40 millions consacré que seen collège de Pikine defaraat ko ba mu ni boy ma waxtaane encore sama xarit le maire de Saint-Louis ne ko man bu doon sama sago mandat bii di ñëw am na li nga xam ne moo war a nekk priorité mooy ñu defar benn lycée bu ni boy fii ci biir Pikine doomu Pikine yi fi yeewoo yëpp di ci yeewu di ci jàngi ñun conseil départemental lañ ko sant waaye xam ngeen ni conseil départemental maire bi moo koy jox suuf te le président sama xarit Mansour Faye jël na engagement ci ni zone yi fi nekk fii dinañu jox suuf bi nga xam ne dañ fi mën defar lycée seen doom yëpp di fi yeewu di ci jàng donc engagement man bokk engagement majeur bi ma jël pour Pikine mooy que suuf soosu buñ ñu ko joxee incha allah balaa mandat bi di jeex dinañ leen fi defal lycée bi nga xam ne ñëpp foofu la ñuy jàngee. Au Sénégal, nous avons déjà réalisé la cité ministérielle de Diamniadio. Et nous sommes en train de réaliser la maison des Nations Unies Diamniadio, Dakar Diamniadio Sport City, lycée l'INEC à Sédhiou et les autres projets à Dakar. La cité ministérielle de Diamniadio a été livrée en 2018. Il y a beaucoup apprécié par les autorités et aussi notre maître d'ouvrage. D'où notre référence compte aussi sur le soutien et l'accompagnement de Monsieur le maire. En même temps,
Wittex souhaitait de collaborer avec Monsieur le maire, faire de Saint-Louis une métropole moderne. Man bu dee maa ngi gaaya nekk membre Alliance pour la République du président Macky Sall. Président Macky Sall am ci man wóolute ba tabb ma may siéger man ak le ministre maire Mansour Faye au niveau du secrétariat exécutif national de l'APR mu conduire fii la liste Benno Bokk Yaakaar. Amadou mënoon nag démocratie ak jamono mënoon na ko jox yeneen idée mu am xalaatu ñëw jàppale le président Macky Sall jàppale le ministre Mansour Faye kon loolu def ci ak sotti si lay doon day gën a yombal liggéey bi. fi ñu taxaw dafa am lu ñu signifié ñooy si ginnaaw dig bi ginnaaw Sénélec bi fii la ñu daawoon tuur mbalit kenn ñeme fu woon taxaw heure bi tey sant yàlla Amadou Mansour Faye defar na dig bi seet na wecc ba tey reboiser nañ ko loolu c'est un acquis. Commissariat je peux dire poste de Pikine aussi loolu am na fi marché bi ñoo koy defar déjà commencé na lycée bi encore incha allah bientôt dina démarrer. Donc ce sont des acquis yi nga xamante ni am na fi ak lu jëm si wàllu assainissement ñëpp xam nañu avant Mansour Faye di ñëw fii amul woon assainissement à part assainissement bi nga xamante ni assainissement fluvial la woon mais tey assainissement am na fi. beneen bi mooy li ñu gën a soxal tey mooy suñu dig bi war nañ jóg a goudronné loolu nañ si bàyyi xel. Pikine soxla na ay route goudronné et que assainissement bi am na mais des na pour dire vrai. assainissement bi lu des la donc nañu def le tout ba ñu xoolal ñu assainissement bi ñu yokkal ñu loolu donc waa Pikine nañu gën a yeewu ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy gagné kii di gagné incha allahu rabbi du keneen ku dul Mansour Faye et que Mansour dafa am lu ñu dig lim ñu dig mooy lan mooy mandat bu nga xamante ni deuxième mandat ce sera un mandat pour Pikine nee na lépp lu muy def les 80% incha allah ce sera pour Pikine. may gërëm sama mbokk coalition Benno Bokk Yaakaar yi fi ñëw yëpp may woo ci podium bi sama ay xarit ñi nga xam ni ñoo bokk liggéey mënuma wax te taxawuñ sama wet parce que ñoom ñoo may fital ñoo may may doole te ñoo ma boole ci seen bopp ni ñun 5 yi kenn mënuñu dàqale kenn mënuñu feewale kenn mënuñu dugg ci diggante te su le 23 janvier jotee dinañ taxawaat fii ñun 5 ni Mansour bi ki nañu solo ma leen gërëm di leen ñaanal ñu am ndam ñun ñëpp ñun nag waalo yi du ma guddal bu ñuy sargal dañuy joxe cadeau donc tey dafa am loo xam ne dañ ko defal Mansour man maa yëkkati cadeau pour may ko Mansour cadeau bi nag bëriwul mais dañ koy lim jox ko ci teg ko ci loxo Lamine Ndiaye mu joxal ñu ko Mansour defaral nañ ko 2000 affiches pour campagne am affiche yaa ngi fii teg créé nañ ko site internet www.ndar2022.com boo leen ci demee lépp lu Mansour réalisé lépp lu Ndar ci Ndar li ci biir site bi dernier cadeau bi damay wax peut-être sama mbokk Pikine yi ñu jéggal ma parce que dinañ ni lu tax ma def monsieur le maire Lamine Ndiaye dama bëgg nga ñëw taxaw ma yóbbante la dernier cadeau bi dañu jënd may monsieur le maire Amadou Mansour Faye 60 congélateurs du 700 litres pour renouveler les congélateurs du quai de pêche de la Lande de Barbarie suñu mbokk pêcheurs yi suñu mbokk commerçants yi dañuy gis vidéo congélateurs yi màgget ñu jël 60 congélateurs may ko Mansour une valeur inestimable pour teg ko ci loxo moom lañ ko sargalee ci bés bi tey